di nuyu ciptulu magam di kilifaam cheikh salihou mbake ni fi togal cheikh amadou bamba tay gannaaw nuyo bi cheikh salihou mi ngi ciy jital délégation bi nga xamné ño fi ñew téwal ci président abdou tahi wad te ministre général amadou ñang jité ko mi ngi nuyu mbollem mission diplomatique yi fi téw ñu ngi nuyu mbolam ministre yi nga xamné ni ñoo gungé ministre de l'intérieur ak mbolam kërri diiné yi nga xamné ni téw nañ fi te diiné ji tax ñu téw di leen yobante nuyoom ci kilifa réew mi président Abdoulaye Wade di leen jot li ci tour Serigne Salihou ngeureumam ci seenu téway ci bis bi di leen yobante yépp cant ak ngeureum ci taxaway bu rafet bi nga xamné président Abdoulaye Wade ak jëwrinam yi muy yikoy jappalé taxaw nañ ci ci lepp luy doxal bis bi ba bam mel nim wara mel néna it ñi ngi leen di ñaanal ci yalla gannaaw cant gi ak ngeureum lolu mu taxawu leen jappalé leen ba lepp lu bax yi lu ngeen yéne ci réew mi suñu borom subhanahu sotal ko te mu and ak njiglaay mu ngi fàttali rek li tax yàlla binduñu muy wama xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun daf ñu bind ngir ñu di ko jaamu nee nañu gën a góorgóorlu ci di ko jaamu gannaaw loolu yéen bokki jullit yi nga xam ne diine moo nu boole sëriñ bi nee na mi ngi soññu boppam di nu soññu ñu taxaw bu baax ci jëfe santaane suñu borom yi bu moytu bu baax tereem yi tan boole sunu bopp ak sunuy xol sunuy xalaat ak suñu ay yéene ba lépp nekk benn ñu jëme ko ñu ci lépp luy yéwénal suñu mbiri àdduna ak suñu mbiri àlaaxira te lépp ñu jaar ko ci ni ko yàlla waxee te mooy waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan yàlla dafa wax ne ñu bennoo nekk benn tey dimbalante te ci lu baax tey bañ a dimbalante ci lépp luy waral ab bàkkaar wala ak noonoo ñun taalibe yi itam nag sëriñ bi nee na nanu maase tax ci xam ne ak taalibe daal li ci jiitu mooy lu koy tey te di ko maye te di ko rafetal mooy farlu ci ndigal yàlla yi tey moytu tere yi ndax sëriñ bi dafa wax ne isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada nee na ak taalibe lim war a def mu yitteem mooy lépp lu koy may ngërëmul yàlla nee na kon ñu gën a góorgóorlu ci loolu góorgóorlu ci liggéey te di ko sellal tey dimbalante tey sutraalante nee na yàlla nanu yàlla boole dimbale te saxal ñu ci ak bëggam lii mooy kàddu yim ne woon ñu jottali leen ko ci turu Cheikh Salihou Mbake nda ñëpp tàllal ñu def ñaan màggal gi dafay wone rek doole Cheikh Mat Bamba doole gi mooy ak mu nekk day yokk ba ñëpp jàpp nañ ni màggal gi amul màggal goo xam ni mën na ko ëpp si wàllu mbooloo mi mu dajale màggal ko ëpp si wàllu xéewal yi nga xam ne daf fi am kon lanu xamle woon ni Serigne Touba amul ay tànki gannaaw ay tànk kanam la am feeñ na Cheikh Salih Mbake bëgg ko mooy yërmane jaam yi yërmane weesuwul le Cheikh Mat Bamba defoon ña ko sonnaloon
tekkale kaak li mu gën bëgg, tekkale kaak Touba, tekkale kaak talibé yi, tekkale kaak ay xaza itam, bëgg sax jaamu yàllaam ñu far ko ba mu ñëwee ba teg tànkam Sénégal lan la jëkk def jéggal naa leen. Bis bi nag jigéen yi nga xam ni moom la ci sëriñ bi di yeesal saa su ne war nañu koy fàttaliku te di ko jàpp muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar. Buñ ko waxee bu di fukki fan ak juróom-ñaar jëm fukki fan ak juróom-ñett sëriñ bi fàttal na ni mooy dëgg-dëgg guddi màggal bi ñu dundal ko ci jàng alxuraan jàng xaside. Waaye fonkeelu bis bi nag fi mu war a àgg mooy kàddu yi nga xam ni sëriñ Touba wax na ko sëriñ Moustapha Diatara. Sëriñ bi dafa wax ne bis boobu de mooy bis bi nga xam ne mooy lépp lu ma am, lépp lu ngeen gis ci man ma am ko, fépp fu ma egg, fépp fu ma sunu bu tara nga juum siin ma yor ko ci kaw suuf rek ci bis boobu la ma ko sunu borom jox. Kon bis boobu di bis bu rëy, di bis bu mag, ndax tara nga ju rëy ni li mu yor ak fi ko yàlla yóbbu ak ni mu toll mu ne li ma am lépp na ci bis boobu ak ci waxtu boobu. Kon boobu bis dañaa doon bis boo xam ne yematul benn bis. Nee nañu daana waxal boppam ni sama bis bii de ab nawet bu tooy la, lu ci waay ji rek dina sax. Nawet bu tooy ngi nii de, lu waay ji itam bëgg sax bu sama bis bii dikkatee nangu ji ji. Noonu la ko sëriñ bi daan waxee moom ci boppam ma ngi di ko nettali. Sant la sëriñ Touba yàlla ci li mu ko defal ci ay xéewal, loolu mooy li ñu dajale fii ci Touba ci fukki fan ak juróom-ñett ci safar. Bis bi nag màggalu Touba kenn du ci doyal, kenn du ci doyal ndax xéewal yu làmbo, kenn du ci doyal ndax njariñ yi ci nekk, kenn du ci doyal itam ngir yërmande gi nga xam ne suñu borom def na ko ci. Bis bi daal benn baat ci la tënku suñu reporter yi mboolem ñuy laaj maase nañ ci tënku benn baat mooy gii màggal mosu fee am, gii màggal màggalu cant la, gii màggal màggalu ngërëm la. Amuñu benn gàllankoor, lépp jëm na sax sant yàlla rek lan war def, mën nu koo sant ba matale ko nag. Dama ne bés bii luñ ci def xeeb nañ ko, ndax lépp luñ ci def daal comme ñu dem fiñ toa delloo delluwaat na ko. Ñëpp bokk nañ nawet Baye daal ñu ko sañ ñu digalee rek noo ngi sant bu baax daal ci ñëw gii. Dara du fi manqué, dara doo bale, doo raxas plate, doo raxas kudd. Doon yi dama mar du ma naan, doon yi dama bëgg sangu sangu ma, doon yi dama bëgg lekk lekk ma, doon yi ndékkee ma tardé, doon yi añ ma tardé, lépp a ngi fi. Si yàlla nangul nag suñu jëf yi waaw luñ ci def ngir yàlla rek yàlla nga ko yàlla nangul si. Thank you.